wagne ba sou duma dara man yabal la bu xife duma dara wali jaxal le man ci yeen la gisse ño xamni jigen ño xamni buñu souré duñu liggey dara dara buñu xife duñu liggey dara dara wala kinne way yeen ñaan ñepp yam way amina yeen ñepp yam jigen day nango liggey ba def dima gegante ak man ay liggey way dede way nak ah niki day sawar nak yeen yow do am gëreum mak yow ñu tabi raxasu ko bayiko ni man ko sama aduna sax legi man ngeen bëgg ma raxas ah xaw man ngeen bëgg ma raxas nak mina ko raxas mo fi nek xale bu ndaw man mi sen day ma ngi raxas nak bama yassine yow lolou mom bama yassine yow bu sobe yalla nako li mo xalat waaw li num do li lan la yow namu kale lan la mama di nga damay njalo njalo sa goro bi fi la tere ak yow sa goro bi ak lim ko defal lepp sa goro bi ak lim ko ji lepp ami may jaay mom lolou dako dogal tok ne ma jakarlo yo xal yow mo ngi balé mo ngi fobéré xaar mo may la ko fa nelpat nelpat say dongo ndiax nelpat sa gor bi amul lu muy def té du dina ji ndialo sa gor bi fayu na ko xorom sa jëkkeur nek américain waccé la fa fukki at yalla ak ñaar ñaari at yépp yonéwul téléphoné wul lén kèn xamu ci mom lén wa légui lool pour la la jabaata rek ma nga tak jabaram nak ci am ma nga tak jabaram ci bitim rew kewul mu tok diko muñ ah ay dama do ñu dafa wara xamni namu amé yeug yeug ba tak jabar ci amerique yow non nga amé yeug yeug dang ko soxla nit nga da ngay dundu te da ngay lek xorom dang ko soxla waye mom faale wul lolu ma nga tok ci amerique fukki at ak ñaar nek ci wati jabaram yow mo ci la fi ngay xalat mo ci la fi ngay misère yow fan la tek lolu ndayam ji nga xamne budé ciép mo la koy natal budé dewlin mo la koy natal budé dépense mo la koy jox fan la ko tek mom goro rek la da wara tok place goro ndax té mom ci bopam seyna seyem ba seyem walam jeex kon yow mi seyek dom da la wara tek ca kaw bay la nga gérer waye sey seyem ba seyem jeex mu bëgg gérer walé sa sey dama la ko fay fekk dama né la ya ko nangu ya ko nangu ya ko nangu ya ko nangu gis nga sa goro bi lum la tek dagan na man waxuma sa waxi goro sax waye sa dekk ja ca bopam mom nga may lu upp waye yow sa dekk ja nga may lu upp nak sa dekk ja xolal yow bu ñewé fi yow ñoo sa dekk ja xolal bu ñewé fi sa dekk ja bu ñewé mom moy gani law sa dekk ja mo sol ay jess ñerap di santé ka jek yow loy sol ci été bek xatun bi mom dañ ma xamé kon ak waxi amo sax yere bu baax bu am valeur mom bu ñewé nak tal auto bu rafet di jaj jaj diko def diko def ñu ne deet na way mu tok fukki at ak ñaar li def op li def op li def op do tass na ya ki do waxante mom tass sa yëmbi ah yow ya ma dakk muñ man de man xalaatuma sama jëk nek fa sax 5 ans ma diko ko muñ sax kaptuma ay 10 ans sa goro bi tamit no man ma nawlo sa ben goro bay toga goro ci benne mu may natal ak cebak xanga la tassal sa sey bo tassulé sa sey ut sa waju baax tek ko ci sa wetti faram tok mom ba mu xalé bu ndaw dama ne la am ba tass moy dama ne la man ko yi man mi di sama man mi di sama dama ne la man mi sama ma yasin bu ma defon lon ak cepp bu ko tukon faalo mo waccu ko waxuma la kene ya bo rarul lo sax yow tay ji bo amé bo ndialo sax yow yow lew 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 non lay def do ci am bakkar li neex ngay def
dañuy tax say bi ci wopana ñu say bi lay tax dugal say bi du yaa yu jël yéré yépp du ko jël ki na jël la may sama nak nga ma tax say bi lolé du ko wajjo ki na la yoba da la yoba seni goro ab sey ñepp ci jam peccam lir nexe ndey ja japp ci mbag ya bu nu bolé ay gor ba nu sey na len mag ñu gungé ceylé len seylé bi moy di la defal so goro leneen la ko war leneen nako war dem wara dekk sa nopp sey dagan na passé dagan ba mu dagané itam yalla da wulbutu ko sip ko ndax rebb na te molu te méré képp kuy dog mbokk ak dog wëlëré goro yi yeen goro yi ay ndaw bo bal jele ñaari ndaw boole may da lay wëlbeutu nak gungé len ndax peccum lir bu nexé né ja japp ca mbag way way goré ci leen seeni dom way ya sinakya seen